pour ma wan la ni cat dafa am cat. lan la nit ñi daan wax bu koor gi masaane ñëw daawoo dégg ñu naan ustaas yi seen période ñëw na période bii la ñuy am xaalis ndax conférence yi cat gaa ngi doog a jàpp. est-ce que conférence am na ren? cat gaa ngoog catu ngeen ñu ba benn conférence amatuñ ko, ñu ngi nii ni wëndëng mu jeex tàkk. loolu rek doy na preuve. yéen a fi nekkoon naan ustaas yi seen traite mooy koor gi ustaas yi kay ki naan ustaas Modou Fall de calendrier bi ma gis ci koor gi war naa dem Allemagne, war naa dem Belgique, war naa dem France, ren nag war naa dem Sénégal gii àgg fa neel ren mi ngi ni muut Sénégal gii di ko conférence ci WhatsApp bi ci Facebook bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. waxu mbokk mi ngeen dugal di ci laaj loolu moom awma ci benn xalaat ndax kenn ku nekk la nga wax yow la concerné waaye nag li wér tama xam ko mooy fii ci sunum réew di Sénégal képp koo xam ni sàkku nga xam-xam ci wàllu diine dem ba mu yàgg nga tàmbali di wax ci diine ñu di la déglu kooko ab ustaaz lañ koy tuddee, dañ naan ustaaz diw. loolu moo am ci réew mi. léegi nag lii may wax nag mbokk mi wax kàddoom yi moom rekk taxul may wax waaye maa ngi wax ci manière générale di ko boole ñépp, maanaam képp koo xam ni danga sol mbubu woote jëmale ci sunu borom tabaraka wa taala, képp koo xam ni it yaa ngi wax ci diiney lislaam ñu di la déglu moo tax may wax waaye mbokk mi dong taxul may wax. xëy na ay waxam moom la concerné waaye nag fi réew mi toll nga xam ni coronavirus dugg na ci àdduna bi faagaagal fi ay bakkan yu baree bari tëral fi ay doomu aadama yu baree bari tënk ay activité yu bari lu baree bari ci réew mi ci àdduna bi doxatul, ñu tëj ñu baree bari ci seeni biir kër ñu bañ a génn, lépp rekk yaakaar ni mën nañoo muccal ci wopp ji am ci réew mi, yaakaar ni it mën nañ ko teel a faagaagal su fekkee tëju nañ ci suñuy biir kër wàññi dajaloo yi. looloo sabab ñu tëj bérébu dajalekaay yu baree bari ci sunum réew. lu mel noonu nag su demee ba am ab ustaaz buy wax ñu di la déglu, sa taxawaay day warul woon a nekk naan cat am na. li tax cat am mooy da ngeen ñoo catu ba feebar bi ñëw conférence mënatul am, ñoo ngi nii ni wëndang. loolu wërta nekk taxawaayu ab ustaaz ci situation bu mel nii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ab ustaaz, nekkoon ab wootekat ci yoonu sunu borom ci kanamu saxaaba yi saa bu nu amee ak jaaxle ci seen wàllu diine daw laaj ko mu waxal leen la yàlla wax. sunu amee jaaxle ci seen wàllu àdduna ci seen dundin ñu dem laaj ko conseil, yonent bi jox leen conseil ba gën a baax nu jëfee ko am ca jàmm. loolu nag moo war a nekk taxawaayu képp kuy woote ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala, moo war a nekk képp kuy wax ci diina ñu di la déglu. waaye mbokk mi nag di wax ni catu ngeen ñoo catu ba ñun ustaas yi amatuñu conférence ci ramadan bi, ñoo ngi nii di wëndang. kàddu yooyu kàddu yu ruslu la ab ustaas di ko yëkkati di ko wax, kàddu yu ruslu la lool. gis nga fi situation àdduna bi toll tey nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo wàccee feebar bii di coronavirus muy ab nattu ci ñun ñépp, muy ustaaz, muy ndongo, muy sëriñ, muy taalibe, muy mag di ndaw, di góor di jigéen, ñépp dañ ko waroon a jël teg ko seen kanam def ko waaruwaay tax ñu delluwaat ca sunu borom tabaraka wa taala. ñi nga xam ni yàlla may na leen nekas tuut ci xam-xam ci diine delloo si waat sunuy xel ñu delluwaat ci sunu borom tabaraka wa taala. loolu moo war a nekk taxawaayu bépp ustaaz,
moo war a nekk taxawaayu képp kuy woote ci sunu borom tabaraka wa taala waaye di wax leneen loo xam ne alalu àddunaa ko jiital wala di wax di gaaruwaale loolu day wërta nekk taxawaayu ab ustaas ci situation bu mel nii. mbokk yi jullit yi sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquranul karim ni wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa axadnaahum bilbasaai waddarraai laallahum yatadarraun. yàlla dafa wax ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow muhammad na nga xam ni day yónni woon naa ci aw xeet ci ay nit ci ñi la jiitu woon yónni woon naa fa ay yonent ñuy woote ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala di woote ci yoonu yàlla seeni nit weddi leen ca woote ba ñu woote. yàlla ne ko man yàlla nag ma nattu leen ci seen alal nu ñàkk nattu leen seenug dund mu metti lool activité yépp taxaw. yàlla mu ne ma nattu leen ci seeni yaram ay feebar ñëw ak i metti yàlla mu ne li tax ma nattu leen ci loolu mooy dama bëgg ñu delluwaat ci sunu borom tabaraka wa taala dama bëgg ñu delloo siwaat seenu xel toroxlu ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. kon nattu yu mel nii loolu la ci sunu borom jublu mbokki jullit yi. kon su amee képp kuy woote ci yoonu sunu borom war nga fàttaliwaat doomu aadama yi lu mel nii waaye kat du leen wax ni cat am na ndax catu ngeen ñu ba amatuñu conférence. waaw ndax conférence yii nuy def wut alal moo taxoon ustaas yi di ko def déedéet mbokkum jullit waruta nekk mukk buntu wutukaayu alal déedéet. yonent bi alayhi salaatu wassalaam damm nañ bëñam dagg nañ yeelam sonal nañ ko ci ay xeex yu baree bari dàq nañ ko ci am dëkkam gàddaay na dem Éthiopie jóge Màkka dëkk bi mu gën a bëgg gàddaay dem Medina lépp ngir lan rawale diinay sunu borom tabaraka wa taala te mësu ca yaakaar benn dërëm. même Abu Bakrin Siddiq bi mu gàdda di dem Medina Abu Bakr dafa ñëw ni ko am sama gëléem gi ma may la ko mu ne ko mukk dama koy jënd ci yow. kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa takkoon ay dallam di woote ci sunu borom waaye wutu ci woon alal mukk. su fekkoon conférence wut alal moo ko tax a jóg konoon ustaas yi ñoo war a fay nit ñi ci seen bopp. dama ni su fekkoon conférence yi ñuy def wut alal a ko tax a jóg kon ustaas bi woote ci yoonu sunu borom moo war a fay. li tax ma wax ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla jubbanti doomu aadama ci say loxo maanaam nga wax lu baax ba nit jubbantiku ci yoonu yàlla jubbantiku ñëw ci yoonu yàlla. yonent bi ne na loolu moo gën seen gëlëm yu xonq yi maanaam moo gën àdduna ak li ci biiram. nga wax lu baax ba nit gindeeku topp yàlla moo gën àdduna ak li ci biiram. léegi nag yow masalan ustaas bi dëkk Ndakaaru di woote jëmale ci sunu borom di woote ci yoonu yàlla am mbooloo nekk ca Kawlax organiser ab association daal di tant bu mag teg ay chaise yu bari takk rajo ba loo wax ñu baree bari dégg ko woo nit ñi ni leen kaay leen toog déglu nit ñi ñëw toog ñu ne la ustaas bi nekk Ndakaaru kaay fii ci Kaolack nga jàllale sa woote ci yoonu sunu borom nga jóge Dakar ñëw jàllale sa daawa. ñaata doomu aadama ñooy gundeeku ci kaddu yooyu ñaata doomu aadama ñooy dégg kaddu yàlla ci sa kaddu. kon bu doon fay am na ustaas bee war a fay waaye nag ustaas taxawaayu warul nekk di wut alal ci ay conférence yu ñuy def ba bu réew mi ne nañu arrêté conférence yi ngir mën a gañe feebar bi ab ustaas waruta kaas ci loolu waruta awale kaddoom ci loolu naan cat am na catu ngeen ñu loolu kaddu yu ruslu la mbokkum jullit ak ku ko mën a wax. borom bi tabaraka wa taala bi mu waxi lii ba noppi def ni falawlaa id jaahum ba'sunaa tadarra'uu walakin qasat quluubuhum wa zayyana lahum ash-shaytaanu maa kaanu ya'maluun. yàlla mu ni su fekkoon ba ma leen wàccale ab feebar andi leen nattu yi jafe-jafe yi bari su fekkoon ba ma ko defee dellu woon ngeen ca sunu borom tabaraka wa taala delluwaat ci yàlla fàttaliwaat nit ñi sunu borom tabaraka wa taala ba xel yépp dellu si waat konoon dana baax ci yéen lool da ngeen am sama ngërëm. waaye nag yàlla mu ni waaye nag seeni xol waw na ba ngeen jiital adduna seytaane rafetal seeni jëf ba li ngeen di def xamu leen ci dara
mbokkum jullit kon lu mel ni situation bi am ci àdduna nga nekk ab wootekat ci yoonu sunu borom sa taxawaay waruta nekk jiital alalu àdduna wala ay gaaruwaale waaye lam war a nekk mooy fàttaliwaat doomu aadama yi li borom bi tabaraka wa taala jublu ci loolu. feebar bi du ay kàddoo ko fi indi, du cata ko fi indi, du leneen na ko fi indi lu dul nattub sunu borom tabaraka wa taala la ci bépp jullit ci mbindeef yi yépp. ngir lan? ngir ñu delloo siwaat seenum xel delloo ko ci sunu borom tabaraka wa taala. mbokkum jullit, mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa axadna ahlaha bilbasaai waddarraai laallahum yadarraun. borom bi tabaraka wa taala nee na bépp réew bu ma yebal ab yonent ñooña weddi yonent ba def la leen neex bàyyi fi diinay sunu borom, yàlla mu ne danaa leen wàcceel ay nattooki feebar ak i gàllankoor. nee na lu tax ma di ko def? ngir ngeen dellu siwaat ci sunu borom tabaraka wa taala, toroxlu ci kanamu yàlla, ngir ngeen arrêté seeni ñaawteef delluwaat ci sunu borom tabaraka wa taala ngir am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. kon day fàttali yu ne mel lanu soxla woon ci ustaas yi, fàttali yu ne mel lanu soxla woon ci ñi nga xam ni ñoom lañu yaakaar ginnaaw yàlla ci sunu diine. fàttali bu mel noonu la ñu bëggoon ci ñi nu yaakaar ñu ne fàttali ci sunu borom tabaraka wa taala. waaye du woon kat lu mel nii bu amee ñu def ko occasion naan catu ngeen ñu ba amatuñu dara, ñoo ngi nii ni wëndëng. subhanallah. mbokkum jullit, mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni yàlla wax na ci alquranul karim wa laqad axadnaahum bilcadaabi fama stakaanu li rabbihim wa ma yatadarracuun. borom bi tabaraka wa taala, mbokki julliti, dafa wax ni ñun dey noo yebaloon ay xeetu musiba ak i nattu ci nit ña. nattu yooyu ak musiba yi jógee ci seen borom tabaraka wa taala lépp rek ñu ngi bëggoon ñu delluwaat ci seen borom, waaye nag delluwuñ ci borom bi tabaraka wa taala, ña ngay xool leneen. yàlla nag mu ni xatta ida fataxna alayhim baaban daa aadaabin shadidin ida hum fihi mublisuun. nee nañu sàggan rek, xalaatuñu feebar bi natt sunu borom tabaraka wa taala la, xalaatuñ dellu ca sunu borom tabaraka wa taala. nee na ba yàlla ubbil leen bunt boo xam ni buntub mbugal la mu metti boo xam ni dana leen dal ci àdduna dal leen ci àllaaxira. loolu lan moo ñu koy yóbbee mbokkum jullit? mooy sunu borom tabaraka wa taala wàccee lu mel nii. nit ñi ñëpp kenn bàyyiwul xel ci la sunu borom wàccee, waaye xel yi ñu ngi ko yóbbu ca leneen, jiital leneen. kon mbokki jullit yi, lii ngeen yónnee ci béréb bi ngir ma wax ci loolu laa ciy wax. kenn ku ci nekk nag lépp loo wax yow la concerné, waaye dama wax ni rek képp koo xam ne yaa ngi wax ci diina ñu di la déglu. situation bu mel ni bi am ci réew mi day soxla woon nañ lool ngeen duñu fàttali jëmale ñu ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala, dinu fàttaliwaat ba sunu xel dellu ci si yàlla. waaye kat soxla woonu ko ni fàttali naan feebar bi catu ustaas yi la. abadan du catu ustaas yi mbokkum jullit. xanaa kay ustaas yi kay dañoo waroon a jooy. lan la ñuy jooy? mooy yiw yi nga xam ni moom lañ naroon a tasaare ci àdduna, bunt yu bari tëju na ci loolu. ustaas yi jaaxle tiit, loolu lañ waroon def mbokkum jullit. wala nga ni kat conférence yi tëj na, arrêté na, kon nañu xool ban système la ñu ubbiwaat ngir mën a jàllale sunuy conférence, nit ñi mën a jariñu ci loolu. ustaas bi jógoon nekkoon ndaw di sàkku ji xam-xam ba sunu borom wërsëgal ko as tuut ci wàllu diine, loolu day warul woon nekk buntu wut xaalis wala wut alal, bàyyi fi lan woote ci yàlla te yàlla tax. naam am na solo lool nit ki di liggéey di testasi di am alalam di mën a dundal njabootam, waaye nag lii nga xam ne xam-xam la sunu borom jox la ko it fàttali si doomu aadama yi ak defee ko na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee am na ci solo lool. yonent bi yàggoon na sonn lool di jàllale wooteb sunu borom tabaraka wa taala. xeetu jafe-jafe bu nekk fekk na ko ci, waaye mësta jiital alalu àdduna mbokkum jullit. lu mel nii su masaana am day woo saxaaba yépp ni leen kaay leen dellu si waat leen ci sunu borom tabaraka wa taala. Omar ibn al-Khattab lu mel ni amoon na ci réewam bekkoor bu metti, mu woo doomu aadama yi ni kaay leen dellu si waat leen seen xel ci yoonu sunu borom. benn bés xiif amoon lool ci moom, mu toog
ay fan lekkut ndax xiif bu metti muy waar saxaaba yi di leen waar ba mu yàgg biiram ci boppam di gër-gër yi. xam nga ku xiif sa biir day daw léegoo-leeg naan xurur xurur. moomu Umar ibnul Xataab daal di janoog biir bi ci boppam muy wax ak biiram ni ko bay boo nga gër-gër yi waaye tibbub ceeb du dugg ci yow li feek doomu jullit ñi lekkuñ ba regg. loolu mooy taxawaayu mbokkum jullit kuy woote ci yàlla. waaye taxawaayu kuy woote ci yàlla day warut a nekk buñ tëjee lu mel nii ngay kaas ni kat teret ba tëju na ak yu mel noonu. kon mbokki jullit yi maa ngi jéggalu sunu borom tabaraka wa taala maa ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala lii nga xam ni mbas la di ab nattu sunu borom wàccee ko ci àdduna yàlla bu nu ci yàlla nattu mukk ba beneen musiba fekkaat ñu ci. yàlla na ko fi yàlla gaaw jëlee ci jàmm mboolem ku ci tëdd di ab jullit yàlla na ko yàlla saafara waaye it yàlla na ko yàlla woyofal ci mboolem nit ñi ñépp. yàlla na ko sunu borom jëlee ci àdduna bi jeexal ko takk waaye it yàlla na nu yàlla bàyyeeg sunu gëm yàlla mu sax te dëgër te wér. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.